Salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Dakar tey nag dañoo ñëw encore une fois pour ñu analyser benn vidéo d'une caméra de surveillance si vidéo bi nag dañ fay gis sàccum xar waaye sàccum xar bi dafa yéeme teg ci daaw bari na li ñuy gis ci mbeddu Dakar bi ay buntu kër yoo xamante ne dañ fay takk ay xar li waral loolu nag mu di kër yi léeg-léeg dafay xat loolu mooy waroon ñu bëri dañuy jël seeni xar takk seen buntu kër te soo leen di seetlu des fois da ngeen ci gis ay mbaar yu ndaw yoo xamante ne foofu la xar yi di yéen bu di seri leen di dugal ci biir suñu sàcc yi tey sàcc xar yooyu moo seen spécialité pour ngeen gën a mën a comprendre nañ leen teglu vidéo bi ngeen seetaan. jaasi jàng ne mu tee. SVR la SVR. arab yuuxu na. fii laa doon yuuxoo nag fii laa doon yuuxoo fii. xam naa waa ji ponkal la de. waaye wan dafa dugal xar bi génnaat xar bee daw. waaw daa dugal xar bi génnaat. mu bëgg a jël daalam. xam da koo dugal ba pare mu ne. xar baal baal. groupe bi nag toll nañ ci ñett benn chauffeur ak ñaari nit ñoo xamante ne ñoom ñooy sàdde yégal xar bi ci oto bi comme ni ngeen ko gisee situation bi mooy nii ñaari defkatu ñaawtee fi ñaari xar leen bëggoon jël waaye heureusement benn xar bi dafa rëcc ba daw benn bi leen mujjee yuux defkatu ñaawtee fi nag ñoo leen di wër te mën a ji nii malheureusement mauvaise image yi ñu am ci caméra de surveillance yi moo waral mënuñu identifier clairement plaque bi mais du ñàkk ne dina am nit ñoo xamante ne dinañ xàmmee ñi def ñaawtee fi nii wala tamit ñu xàmmee lii di oto bi de plus en plus ñoo ngi def benn constat mu di sàcc yi dañuy innover pour atteindre seeni objectif min mi nag moo yi nii ñu ngi leen laaj seen xalaat à travers le commentaire bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi su fekkee ne apprécier ngeen sur ce ñu ngi waxante ba beneen sur Dakar